Chronique du passé. Kaabul Ahbar wax na ni Haaruna dafa doonoon ku am fasaaxa ku leer ay wax kook buy wax ju teey lay wax nee na moo sutoon Muusaa tuuti bopp bi amoon màndarga bu ñuul catul làmmiñ wi it am màndarga bu ñuul nee na Muusaa moom doonoon ku xeereer aw yaram doonoon ku rankaloo kawar doonoon am njool moom itam wax na ni aw làmmiñam ak dotam daf cee nekkoon akuk diis akuk bar bu ma sànni wax dafay diis ba noppi bar catul làmmiñ wi it màndarga mu ñuul moo ci nekkoon kon loolu yi mooy melow Muusaa ibnu Imraan mu ni mufassiroon yi wax nañ ni Muusaa ibnu Imraan bi mu demee ba dëgër da daan war ànd ak Firawna di sol col gu mel ni gi Firawna di sol colug doomi buur ñu xame ko ci Muusaa ibnu Firawna nee na ci loolu yi la aaru ba liñ daan teg bani Israa maanaam moom Muusaa ci sababu Muusaa la bani Israël aaroo ba lu bare bari ci tooñaange yu ñu leen daan teg ak nu ñu leen tàggate woon di leen sonal wàññiku woon na ci jamono boobu ndax nëbbuwut ci moom ni dafa nekk ci kër Firawna yaroo fi waaye yaayam ci bani Israël la bokk ginnaaw nag ñee ñuy bënn xataal di leen sonal ñooy ay nijaayam mu bàyyi leen xel di leen aar kaaraange ju bare bari loolu soppi na lu bari ci coono yuñ daan teg bani Israël waaye loolu lépp nag nit ñi jàppewuñ ko woon dara lu dul jàpp ni lam nàmpe ci ñoom rek moo tax mu fonk leen teg leen foofu yi ñu wax ni benn bi Firawna dafa war booba Muusaa néew fi bi mu ñëwee ñu ne ko Firawna war na mu daldi war topp ci ginnaawam moom Muusaa bi mu demee ba digg bëccëg am kendal dabe ko ci suuf suñuy wax man suuf soosi ma nga fa tàbbi ci digg bëccëg fekk ñu tëj marché yi gisul kenn ci yoon yi ko mën a laaj dara moom la alquran di wax ni wa daxala al madinata ala xiini gaflatin min ahliha mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante gu waa dëkk ba la fa tàbbi muy kenn yëgu ko dal nee na ba muy dox ci biir dëkk bi gis ñaari gaay yuy xeex kenn ki bokk ci bani Israël ka ca des bokk ci àllu Firawna niti Firawna ni ko alxuraan waxee ni fa wajada fiiha rajulayni yaqtatilaani haada min shi'atihi wa haada min aduwwi muy mu fekk ñaari gaay yuy xeex kii bokk ci ab kuréelam kii bokk ci ay noonam nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak xettali mu xettali ko ci noon boobu bi mu doon xëccool te noon bi mi ngi bokk ci waa ci xibt yi muy waa Égypte dañoo wax ne moo daan lakkal mburu Firawna mi ngi tuddoon Qaanuun ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defare mburu ma daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko mu bañ bi mu bañee ñu nekk ci xëccoo boobu bi fi Muusaa jaaree mu sàkku ci moom ak xettali Muusaa wax xibti yóbbi ni ko bàyyi ko xibti yóbbi te mooy lakkatu mburu bi ni Muusaa ci sa liggéeyu bàyyi laa koy liggéeyloo nii mu bañ. Chronique du passé. Muusaa ni ko bàyyi ko bi mu ko ne bàyyi ko mu bañ Muusaa daal di mer daal di ñëw jàpp ko daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waajo ji bi mu ko sowee nag xibti yu boobu xëccoo ak Muusaa biñ amee ab xëccoo Muusaa dóor ko benn kurfañ dal di koy rey waaye ba mu koy dóor xamutoon ni dana dee ci dóor bii
loolu mooy fa wakasahu Muusaa fa xadiya alayhi nee na mu dóor ko benn kurfañ rek mu daldi yem foofa nee na Muusaa daal ne lii de jëfi seytaane la innahu aduwwun mudillun mubin daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim Muusaa daal di ñaan yàlla ni ko yàlla day tooñ naa sama borom yàlla na nga ma jéggal tooñ naa sama bopp yàlla na nga ma jéggal yàlla jéggal ko ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi wax bu nee na yàlla dafa wax yu Muusaa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey bu ma masoon a seral sama xol kem farfat la ayin mbaa mu mas a seere benn yoon ni may borom bi binde di wërsëgal rek dinaa la musal caf kak mbugal waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem farfat la ayin mësta seere benn yoon ni may aji bind ji di aji wërsëgal ji wax nañu Muusaa bi mu reyee xibti yóbbu yàlla rek leen gis ak Israël yi boobu mu doon xettali bi mu ko reyee nag xëy nekk ci biir dëkk bi am tiitaangay xol di wër mooy fa asbaha fil madinati xaa'ifan yataraqab mooy di fuglu xibaar yi war a bàyyi ko ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax waaye kenn xamul ko ko rey wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ne ko bani Israël rey nañu benn waay bu bokk ci ñun kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu suñu àq ndax loolu kat mënuñ koo jéggale Firawna ne leen andil leen ma ki ko rey ak ko ko seere ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere ne leen dem leen ngeen sàkku loolu ngeen wëri ko daal ba am lu leer nee na bi ñuy wër amuñ benn seere ca ëllëg sa Muusaa rombati Israël yu boobee muy nit kookee doon xeex démb muy xeexate keneen ku bokk ci niti Firawna nee na Muusaa kooti ci moom ak xeetliku fekk jamono boobu Muusaa mi ngi tolli ci ak rëccute ci lim defoon démb nee na mu dal ci mer bi mu tàllalee loxoom jëme ko ci Misri yu bi te mooy nituk Firawna ki ngir bëgg a tàggale seen diggante waxaale it waa ji ni ko innaka la qawiyyun mubin ni ko boobu ni ko yow kat ku bew nga dal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna yu bi ngir bëgg koo jàpp waa ji tiit jàpp ni moom la Muusaa bëgg a jàpp mu dal di daw dal di ni ko ndax danga maa bëgg a rey ni nga reyewoon bakkan démb mooy aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams daal ni ko in turiidu illaa an takuna jabbaaran fi l ardi wa ma turiidu an takuna min al muslihin ni ko bëggoo lu dul doon ab jabbaar ci kaw suuf bëggoo yewenal dara moom mii nga xam ne moom la dimbali woon démb ba tax mu rayoon nit moo ñëwati wax ko kàddu yooyu xanaa mooy li ñuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof ndax noonu bu yeewu mën naa nekk ci lam nekk rek bàyyi la waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la moom la woykat bi naan inna labiba ida tazaayada bughduhu ahra alayka min as-sadiqi al ahmaqi muy aji xellu ju ak mbañeelam dolliku ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof Saalih ibn Abdul Quddus wax na ko nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub daf daa cay teg ne farba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu mooy na nga soril sa bopp muus di xaritoo akub daf ndax ab xarit kat lu mu wax ci xaritam rek loolu la ñuy gëm te boo xaritoo ko daf mën na laa andil ay jafe-jafe yu bare bare wax nañ ne bi ñu xabaaree Firawna loolu ñu dégg ni ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb la digal reykat yi ni leen nañu ko rey ni leen sàkku leen ko foo ngeen ko gis rek nañu ko rey ndax as ngóor la sos daal du gindi ko kenn mënu ko teg ci yoon. Chronique du passé. nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusaa
jóge ca kaw dëkk ba ñu di ko wax Xasqiil. Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiiti dina Ibrahim, bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusa alayhi salaam gëm ko. jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu wedd yàlla kem tarfata ayn, mooy Xasqiil mu'minu ali firawna ak Habibu Najjar ak saahibu Yaasin ak Ali ibnu Abi Talib. mooy Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu, moom lañ jublu ci saahibu Yaasin, mooy ki gën ci ñoom nag. mu ne Xasqiil moom di mu'minu ali firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon wañee jaar agsi ci Muusa xibaar ko li xew ni ko mbooloo mi de ngir diisoo ngir rey la, te it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey, kon nag génnal dëkk bi, lii mooy li ma lay labiré. loolu mooy li alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'i qaala yaa Muusa inna al malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuka faxruj innii laka min annaasihiin. mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la, kon nag génnal. nee na Muusa daal di gëlëm, xamul nu muy def, xamul fu muy jaar. am malaayika ñëw war ci kaw fas daal di ni ko topp ma. nee na bi ko Muusa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. jële nañ ci Saïd ibnu Jubayr mu jële ci Ibnu Abbas mu wax ni Muusa bi muy génn di dem Madyan, muy génn Misra jëm Madyan, dox juróom-ñetti guddi la jamono booba. ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra. mu ne amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab, ci xobi garab la daan dund. mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi wert xobi garab yi jaxit jooju nga ciy seen. wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am juróom-ñetti guddi ci bés bi wàcc, ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ca ronu garab, ron garab googu ab teen nekk ca. mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenub jur. Musaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu. ñëwee ba jub leen gis ñaari jigéen ñooñ dañuy dàq seenub jur di leen fekk nele ca pegg ba. mu ni leen luy seen mbir. ñu ne ko ñun de dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu, sunu baay nag mag la. mooy wala maa warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tasudaan qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ar-ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiirun. ñi ko waxee loolu Muusaa am ci ñoom yërmande daal di ñëw wëggal leen. am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati. Muusaa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. am ñu ne déedéet teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan, kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Muusaa bi mu ñëwee ku am kàttan la, kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. ala kulli xaalin daal alxuraan moom lim nettali mooy fa saqaa lahumaa summa tawallee ila dhil, mooy moo leen wëggal ñu màndal seenu jur. mu daal di delluwaat ci keru garab ga ngir defa noppalu. bi mu demee ci keru garab gi daal di ñaan ni yàlla day aajowoo naa loo ma indil ci aw yiw. wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. nee na xale yu jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay mun leen yéen gaaw ngeen a ñëw lool di ñu wax ko xibaar bi ko dañ faa fekk ku nu dimbale moo tax ñu gaaw a ñëw nii. nee na mun leen dem leen woo ko ma fay ko. mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in, kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa daal di ni ko
sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur. nee na Muusaa daal di dem ba mu demee nett li ko xissa yi mu ne ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin mu ne ko bul ragal mucc nga ci tooñkat yooyu. wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent yàlla Shuayb alayhi salaam. loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi lañ wax. nee na biñ demee bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko ay yéreem ngelaw li di ko naawal Muusaa dani ko dangay bàyyi ma jiitu fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk duñ xool awra. moo tax biñ demee ba àgg bañ wax ak seen baay ba noppi kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ku baax te kii de ku am kàttan la te ku baax la. mu mel ni la leen xamal kàttan ga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg te foofa kàttan rek a fa daan dox. ndax wax ñu ne ñu ni doj ba mu yëkkatee ca teen ba ñeent fukki góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati. ba mu ñëwee li muy xiif yëkkati na ko moom Muusaa. fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw ngelaw li naawal ay yére mu ne ko da ngay des gannaaw fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam. ci la xamee ni kii xaw yi la muy ko am kàttan la. ci la xamee ni it amiin la muy ko am kóolute la. nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattable lu weesu lal di ànd ak ñoom ci seen xememteef boobu ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi ci kaw nga liggéeyal ma juróom-ñetti at boo ko doolee ba mat fukk kooku sa coobare lay doon. nee na Muusaa ni ko waaw loolu danaa ko man ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante mooy ayyamal ajalayni qadaytu falaa udwaana alayhi. léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu. Chronique du passé. wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def mu tontu ni ba ca gën a mat la def. léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu ka ci gën a ndawe la Muusaa denc. wax nañ ni moom lañ daan wax Safoora. kon lu aju ci yatu Muusaa. wax nañu ne Shuayb bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm. nee na mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat waaye yat wi mu génnee yatu ndénkaan la. Shuayb bu ni ko delloo ko yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko dénkoon bu defoon jëmmi nit. malaaka moom ba muy ñëw def ku dénkaal jëmmi nit la def waaye nag am malaayika la fekk ndénkaan bi ndénkaanub yàlla la bu mu dénkaane woon ngir Muusaa mii war a ñëw jëlsi ko. bi jigéen ji andi yat woowu jigéen Shuayb bi ni ko delloo ko te andi weneen muy dellu di delsi saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa. bi mu ko baagante ay yoon mujjum Shuayb bu jël ko jox ko Muusaa. dama ko joxe yat woowu nag moom la yor di ci dimbandiku ci ak juróom te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy juróom muy fukki at yooyu mat mu may ko doomam ci jigéen jooji.
wax nañu ni am nañu ak njaboot gu bari mook Muusa moom doomi Shuayb bu jooju jigéen jooji. wax nañu ni Muusa bi mu génnee Madyana demaat Misra Shuayb bu daan def at mu jot mu ñëw seet si ko. bu ko mësaan seet si dañuy wax ne Muusa day ñëw di ko demal mburu mi di ko toppatoo di ko wax lekkal fonk ko lool. kon loolu mooy li aju ci càmm gi Muusa doon sàmmal Shuaybu ak nam ko dencale doomam ju jigéen ba mu jóge fa. wax nañu ni Muusa bi mu sàmmee càmm gi ba mu dencal ko doomam ju jigéen jooji ba Muusa delloo ko ak juram dafa yëkkati ak jur may ko moom Shuaybu ni ko nag mën ngaa yóbbaale jur gi daal ni ko nag boo demee booy dem nag ba fekk ñaari yoon yu xàjjali ko jëlal yoon wi ci wetu càmmoñ te bul jël yoon wi ci wetu ndijoor ak donte fa la mbopp ma ëppe sax. ni ko wet googu dafa am jaan ju mag ju fi nekk joj damay ragal mu lor la mbaa mu lor jur gi. Muusa bi mu demee ba gis fi ñaari yoon yi xàjjali ko mu bëgg a soppi jur gi ñu jëm ci wetu càmmoñ waaye jur gi toppuñ ko mu bàyyi leen ñu jaar wetu ndijoor gi. léegi ginnaaw bi Muusa di nelaw jur gi di for jaan ji bi mu ñëwee yat wi ci boppam moo jóg xeex ak jaan ji baray ko. bi Muusa yeewoo gis yat wi taq deret mu gis jaan ji dee ci la xamee ni yatam wi kàttanug yàllaa ngi ci biir. mu xam ni am na mbir mu ci nekk mooy aajo yeneen ni mu doon wax ni waliya fiha ma'aaribu uxra. kon loolu bokk na ci aajo yi Muusa daan jëfandikoo ci yat wi. li alxuraan nettali falamma xadaa Muusa lajala wa saara bi ahlihi dañu ne Muusa bi mu demee ba jeexal dig boobu yi te mooy fukki at yi daal di jël waa këram nag di dem. Chronique du passé. bi mu demee jëm yoonu Misra ànd ak soxnaam ak lenn ci jurgóo gi di dox ci àllub saam bi xamul fu muy jaar nee na muy dox di dox ba dox bi yóbbu ko ci wàllu doj wi ci wetuk ndijoor ci sow ci wetuk ndijoor ci ngoon gu sedd gu lëndëm. waaye bi mu demee wéeru foofu yi asamaan si tàmbali di dënnu di melxati di taw ba noppi soxnaam aw mat jàpp ko foofu yi. nee bi mu tàmbalee matu Muusa jël doju mbéy wi kocceel ko takkut nee mu gëlëm ali jóg taxaw ali toogaat jaaxle lool. nee bi mu taxawee di settantal gëlëm lool yokkat lool di déglu kàddu ndax dana dégg dara mbaa ku ko mën a gindi mbaa dara. bi mu jógee nekk ci jaaxle googu la seen lu mel ni ak leer ci wetu
doj wa mooy aanasa min jaanibi tuuri naaran waaye noor la mu jorte ko naar muy bim séenee leer goog yi mu teg ko safara wu mag amul saxar di tàkk di jóge ci biir garab gu vert dana bi mu ñëwee ba jege ko daldi ci amuk jaaxle daldi arrière tuuti waaye bi mu arrière mu fàttaliku ittewoo gi mu ittewoo woon safara tax mu daldi dellusiwaat rek ñeme ndax itte ji moo ko poussé ci lu mën a doon rek daal naa am safara te dellu nee bi mu ñëwee ba jege ko ñu woo ko ci peggu xur wi ci wetu ndijoor ci pàkk bu ñu barkeel boobu ci garab gi mooy nuudiya min shaati il waadi laymani fi l buqaati l mubaarakati min ashajara an yaa Muusa nee na mu xool gisul kenn nee na woote bi dikkaat ni ko inni ya ana allahu rabbul alamin ne ko man mi maa yàlla mi borom bi ndefi nee na Muusa bi mu déggee loolu yi nag ak ruuxam dal di wettali ko waxi boromam jooji nee na boromam woo ko ni ko jegeel nee na bi mu jegee nee na nekk ci béréb bu tëyu xolam di fër-fëri aw làmmiñam dal di lott ba mënut a wax mu dal di ni tasax mujj di dund mel ni ku dee moom Muusa waaye nag ruub dund gi daal mi ngi deng ci biiram waaye amatul ab yëngutu amatul genn yëg nee na yàlla dëgëral ab xolam bi am xelam delsee ci moom ñu woowaat ko beneen woo ni ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa ni ko summil sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur wu sell muy tuwa wax nañu ni li sabab ñu doon ko summiloo ñaari dàll yooyu ni ko Hamid ibn Abdillahi al Asbahani yi nettalee jële ci Sudiyu mu jële ci Ahmad ibnu Bajza mu jële ci Aljamali mu jële ci Isa ibnu Yunus mu jële ci Hamid mu jële ci Abdullah ibnu Mas'ud mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni dàll yi dafa jóge woon ci mbaam mu medd derub mbaam mu medd moo tax ñu ni ko faxla'na alayka moo tax ñu summiloo ko ñaari dàll yooyu bi mu jegee yàlla ne ko dama laa tànn ngir li ma lay ak yonant kon nag déglu lii ñu lay wax yu Chronique du passé. ni ko man maay yàlla amul benn buur bu dul man na nga ma jaamu te taxawal ak julli te dima fàttaliku danga na nga xam ne bis penc luy dikk la dama ko nëbbu ngir bu ñëwee ku ne ñoo fay la nga daan jëf ne ko ñi ko gëmut buñ sa dox sa diggante ak moom mukk ñi topp seen bakkan buñ dox mukk sa diggante ak ngay fàttaliku bis boobu ndax boo ko defee day alkande dina la ci fekk dal ni ko loolu ci sa loxo lu mu yow Muusa mu ne ko lii de sama yat la dama ciy sukkandiku di ci wàññi sama jur am naa ci it yeneen aajo mu ne ko sànni ko nee na bi mu sànni yat wi mu def jaan di dox Muusa daal di am tiitaange xol ba na dawal bati ko daw yàlla ne ko bul ragal ndax ab yonante du ragal fii fi man daal di ne ko jàpp ko nee na mu jël ko mu defaat aw yat loolu mooy wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'aarib ukhra qaala alqiha yaa Muusaa fa alqiha fa idha hiya hayyatun tas'a nee na mi ngi ko jëlee mu defar aw yat nee na mu ne ko dugalal sa loxo ci sa pegg ci sa poos nee na mu tàpp loxoom ci peggam nii bi mu ko génnee
muy leer naññi mel na ab jant bay xaw a mën a fëkk bëti nee na mu ne ko ñaari kiimaana ngoogu yi ma jox la ko dëgërale la ko ngir nga dem ci Firawna woo ko ci lii ma lay yónni woo ko ci ak ngëm ndax ku bew la ne ko woo ko ci tawxiid waaye Firawna ak nim toll woon ak nim dënge woon ak nim ñaawe woon politique ci nim daan doxale ak nit ñi xanaa ku cay dem day dana laaj nga yóbbu fit wu dëgër dana laajit ngànnaay na moo tax Muusaa ñaan yàlla ne ko na nga ma leeralal sama dënn te fasu gi nekk ci sama làmmiñ mooy dotam gi nga dindil ma ko ndax ñu mën a dégg li may wax te it Haaruna sama mbokk la moo ma gën a leer aw làmmiñ nga boole koog man ngir mu wax te it dama fa rayoon bakkan ragal naa lool su ma demee ñu indil ma ci ay jafe-jafe nee na yàlla ni ko boole naa la ak sa mbokk Haaruna dem leen ci lii ma leen yónni te bu leen lott mukk ci tudd yàlla fu ngeen toll rek da ngeen di dëgërloo di tudd yàlla mooy wala taniya fi dhikri yazhaba ila Firawna innahu taxa bu ngeen demee it na ngeen ko wax ju nooy ndax mu fàttaliku ndax mu ragal yàlla ndax lee mu fàttaliku yàlla ndax lee mu ragal yàlla na ngeen wax ak moom wax ju nooy loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni waaraatekat bi waaraate bu ne nag war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy ci sa digganteeg ña ngay waar ndax yàlla kat bi mu yabalee Muusaa ak Haaruna ci Firawna da leen ni fa quulaa lahu qawlan layyinan na ngeen ko wax ju nooy te yow miy waaraate mënoo gën Muusaa ak Haaruna ndax ay yonente lañ ka ngay waarit mënta bon ba yées Firawna ndax àggoon na ci woote ni mooy yàlla Firawna àgg na ci di woote ak uluhiyya kon ki ngay waar mënta bon ba yees Firawna léegi bi yàlla waxante ak Muusaa kàddu yooyu daldi ne ko demal Misra mu daldi jóge foofu yi daldi jawali yoonu Misra rek ci yonente googu ko yàlla yónni ba mu jëmee fekk yàlla wahyu na Haaruna xamal ko ni ko sa mbokk Muusaa mi ngi ñëw boole nañ leen ak yonente gu ngeen war a doxi mu fajaru bi mu jógee teel a jóg wax nañ ni bésub gaaw ci njëlbeenu weeru sil xijja la jóg daldi maaska wu jëm ci tefesug Niil moom Haaruna ngir war faa dajeeg Muusaa ci waxtu woowu biñ dajee ci tefesug Niil jëkk jant bi fenk ñu nuyoo jokkulante nuyoo mbokk yu gëj a gise waxtaan ba dëppoo ci war a ànd dem ci Firawna nee na bi ñu àndee dem ci seen yaay nee na wax ak moom daldi ne ko dañoo yónni ci Firawna seen yaay daldi jàq lool jàpp ni ñàkk na doom bis ni ki tey ni leen maa ngi leen di ñaan ngeen bañ fay jóge di dem ci Firawna ndax bu ngeen demee di leen di rey waaye ñu ni ko yàlla moo ni yónni sa lim ni yónni mënuñ koo ñàkk def dem ñoom ñaar ba àgg ci buntu dëkk bi bunt bi gën a mage ci dëkk bi moo gënoon a jege kër Firawna ci bunt yi bunt boobu bi mu daan génne ak a dugge moom Firawna këram foofu lañ jaare wax nañ ne guddik altine ginnaaw teru teg sil xijja ginnaaw bu weeru sil xijja tàmbalee ba am benn fan
lañ fa dem leneen biñ demee ci buntu boobu kenn ci gardien yi wax ak ñoom ni leen ndax xam ngeen buntu bi kooku moom nee na Moussa ne ko buntu bi ak suuf sépp ak li nekk ci biir suuf si borom bi ndee ko moom mboolem ñi nekk ci kaw suuf si ay jaamam lañu. ne waa jooju dégg wax jooj mosu koo dégg mos sa jot mukk ni kenn ñem naa wax ju mel nii. nee na bi mu déggee loolu yi nag mu dal dem ci ña ko féete kaw ni leen dégg naa di wax joj tey laa ko mas a dégg gis naa kii man ndax am na ñaari gaay yu nekk fii la ñuy wax de man ñemewu ma ko wax sax. Chronique du passé. ndax ñi ngi woote ni buntu bi ak suuf si ak ñi nekk fii ñëpp jaami borom bi de fii lañ am na beneen yàlla daal bu ñuy wax budul Firawna